La femme la plus heureuse du monde. C'est vrai qu'il y a de toi à la monde. Et jamais je ne serai. Tu seras. Les poètes, les sages ont eu raison de ne chanter que l'amour. En valisant la haine, la dictature. Ouais, ouais. Les poètes et les sages ont eu raison. Des demoiselles, elle est. Pas fat dans le vieux, pas vieux. Pas un moment, pas de gars. Et lui, moi, j'en ai un peu fat. Non, les gars, mimez les gars. Papa, je vais m'en faire ça, papa. Salam alaikum, fils Ousmane Keïta. Malakoum san papa tion. Son papa, son khalit, je suis venu à la maison de Santam. Je suis venu au Sénégal, je suis venu à Adnabé, je suis venu à Sétan, je suis venu à Mac Andaw, je suis venu à l'hôpital, je suis venu à l'hôpital, je suis venu à l'hôpital, je suis venu à c'est pas que c'est na Ahmed di ñaanal tam ñi tedd la l'hôpital ya la sun borom delu len sen sogo ñi nek ci adna bi def lo xamne nexu yalla sun borom yana yalla delu yana yalla sun borom yana yalla sun borom delu len sen xel sen personnalité ful afaya ñu bi doyna ma mané. Lu da boy wax nga xol ci kaw moy ma xol ci kaw du man motax da am ki ma andal motax ki nga andal numu tuddu Jean mais Jean mom xana mom du julit non Jean du julule ah kon yow ce guiné bi mo tuddu Jean non sama rap la sama rap mo tuddu Jean non dama deg nga né yow nit nga ak lenen lo deug la lo def next man donc ki nga andal mo tuddu Jean mon ak Jean mom du julli non Jean du julli deug yalla du julit Jean mom du julit ah Ousmane mais yow au moins di nga julli man na julli de temps en temps wax deug yalla deug la bëgg xam nga tam do fi jaka damay julli mom wante yeen say mom moy lolu yeen say nga julli yeen say du julli waaw dagay wax lo xamne bu ëlëgé dagay wax lo xamne bu ëlëgé xam adana may dégg mo wax lo xamne ëlëk damay am gaaccé wala mo rus yalla dëgg la bëgg sama ku jënk mom jurit la ay ko ñaari jinné nga am waaw kenk jinné kenk rap la dafum jinné rap am bon d'accord mbokk Sénégal mbokk aduna Ousmane Keïta néna ñaari jinné la am ben rap ben jinné rap bi mo tuddu Jean waaw kiné bi mom jigen la wa dafa fiir waaw numu tuddu koku ndayam la tuddu ndey amé waaw mais xana koku moy kon moy sa soxna non mom nop mom bëgg wa man nop mako mom mo la nop way yow nobloko waaw mais Ousmane kon da yow am nga lu jafagne nga am rap ak jinné et rabbi Jean dafa bokk famille Lek Daoun Mbay Jean ci famille Lek Daoun Mbay ci bu lo Lek Daoun nga wax mam Lek Daoun Mbay mam Lek Daoun wa d'accord xam nga mam Lek Daoun man sama mam la moy sa mam yow wa sama mam la sama côté yaay d'accord légui ndey ami mom jinné bu jigen bi mom dafa bokk ci man dafa bokk ci yow yan jour nga lay ñew ci yow santé part yeen say vendredi yeen say jeudi ok buy ñew ci yow bëcëk lay ñew wala guddi fajar lay ñew sama fajar mais buy ñewé lu mu lay wax nga dey mako fils ay loolu na lepp ngay wax lo dafa bok man ma japp ba japp ma dama ben xalal bu nek ci man bu ñewé ci fajar gi ci yow dama am xalal waaw may yow ñepp la indi problème wa légui
mais mom comme julit la kay jam la lay andil mom du ñew de koku koku jenki mo bëgg tam nek ak ken no ku jigen nga lay wax da nga ne yow koku fajar lay ñew ci yow no mais koku mom julit la nga wax ku jenki julit la wa nga na fajar lay ñew ci yow ku ñe fuma tok fuma tok day tomet fu numa toge ne mo ngi tok sama wet kon ni ngi toge ci studio bi ni mo mu ngi fi mo ngi fi sama wet ne ko nak mu dimbali ñu tin ñu ma satani lay wara souri tu comprends ba lepp nice mom dof ken du pad ken du faxas ken dof ken c'est que Jean mo mo fiir na ma Jean gor la wa Jean gor xam na mo fiir Jean bëgg kuma kuma metteur bëgg kuma raf yene kana kon Jean ngay bolé Paulis za Paulus xamna za ñam na Paulus ñaw na mom ñam na gis na za Paulus ne na za la ne dafa gis ñom ay mous za la gis za la gis ba Jean door ko mbej za ka def na ko lu ne ah non rap ku mu xet non bu ko la gis xamna yow amna ko la lal ay rap Jean sa bagima amna rap yo xamna bu la xete sa gemi day fete ginaaw Paulis nak gemignam demul fen gi dem fi la da ka xubarat muti daw ba da ko xebal waaw ba paru ne problème ay groupe mous la gis ha dans la femme doket te tay meuro dole nit ki dang kay yek kuma ne tap meuro dole dang kay yek sama loxom mom doké mais man yow man gis na la ci ben émission yak guygi grawa bu ko ñano wa mais ma jek jek gis ngeen di xex bobu deug la wala du deug no guygi dafa ñew buguma émuler guygi dafa bëggoon manam dafa bëggoon yanuma saxama def vidéo na aux inquiétants maka ma traité fa yalla nat mu ñu dama song nat fa yalla ma daan ko wa man ngay ba gis na yow nga daan ko ñu naan det ye mo dafa tit mo guygi dafa tit attends kon Jean moko daanel mo lepp mu na nek non attendez xam nga mu nga gis jëm aux inquiétants wal nek ci bir du aux inquiétants d'accord ma man mën na gam lolou dama ne kon Jean ak ndayami ño sot guygi nga na koy daanel e papa bye no ndayami bu ñewé mom Sénégal xamna ñëw na ndayami ñëwul c'est que Jean dula def yene dula comme dula gagne wala dara xubalat xol bobu nga gis da ngay tit ba daanu kon nak moytu len aux inquiétants ndax neena yalla jox nako ben rap bu tuddu Jean te Jean du julit ak ben jinne bu jigen bu tuddu ndayami nak mom julit la a fils man nak bes niki tay man bant bu gudi la ndax man ay bonomu rabek jinne wax deug yalla man mom da ngay waru papa tan yow sunda papa man xamna kuy sarap man sama rap man wa kuy sama rap mam lek dalu mbay man mi waaw moy sama rap man waaw noko xamé kon noko xam ak kon fiñ toge ding kon fiñ la mbay mo nek geedju sumba djun waaw mam lek dalu mbay dafa am ay dom waaw mo djur kuma kasser mo djur zan am mo djul ki mankuma bank ak ndayami ndaye mom apart la ah yeyamane legui ndayami ci fami mam lek dawur la bok non zan mo bok mam zan mo bok wala wa nga ne man mam lek dawur moy sama rap wa man xawmon lolou man si lek daw bi man zan si lek daw mbay le sopé ko wa xam nga ki kuba cassation cour lami mo tak na kuba cassation ko xam ba kuba cassation non kuba ki kuba cassation mu fri lekke jeun non itam nak bul murusto nak itam nak lan moy bu kuba cassation da ngay wax cour de cassation ah wa cour de cassation itam ba nga nan bu kuba cassation e yow itam dini motax Paulus di yak lu melni xewé pa mais wir no daf la cour de cassation bok am la gumba cassation légui OK man kon man lan la bok ak mam lek daw sun bok la bok dal man mi ah bon
mais yow attends kon nga bo xane fi ñu tok ni ana ndami mom mala ko wax waxuma ko de mom da lay protéger yow da may protéger man hein ah naka la may protéger papa ton am aduna mo ngi deg motax waaw bu caméra coupé après na ma la dey Fabulous way. I'm going to go to the house. Ne kon mom kon djumul mom motax man la réparer xam nga réparer day naw fi da nan burit dugg fi fulé fi mom lay def le palop kay moy naw djum ni ba yag mom ñew def retour en zone yegg ci ko waccin mais attends paulish ay ousen kayta bon ousen kayta fils balma mais ba yow su fekkene yow dogis papa dama nekke programme ben nit lay do sel lol non man parce que man dama lay xol leg soy xol da ngay xol nit en face mais yow ci ko ngoy xol man duma fi sen nit wala leg ma gis la nga jek absent sama xel nek fenen sa xel nek fenen bo ma ngi wax lenen mais xana guiné ngay waxal bok ma ngi fe mo toge ne mais day dogis sang nawna fi nalo bugaaw na mu nan nalaw ba xel bu nalawul xana kon ñaari andando yoy motax ñom bëggu nga am soxna soxna mom sey bu yag soxna bo am ñom ñokay tass ah zé nak yang may bëgg jaaxal da bëgguma tak jabar jinné té bëggo tak jabar jinné mais ginné ji mom bu la topé mëno ki dara mëno ci dara waan mëno lako dara wa mëna def ay sarax am sax mako rafé dama ba amna sa rax yo xamne boko defey duma ba 100% wa nama may jam kon mu jinne bi dafa beug yow nga da koy tak wa mais tak ko wone man bu ma am doomu jinne mamé doomu jinne kon duma meuna xappé so amé doomu jinne do man happy duma kumba ba sama aday xawa yak sa aday xawa yak duma bëggum dis do man ma yakarne ko jinne bi sax ba dalay jappalé sax ci ar bi damay jappalé damay xexlé nga feul damay xexlé waaw mënoo may aladju wextal ma sha Allah mënoo may aral ala mo mëna maka may waaw man ma bëggul wa d'accord kon bëggulo alalu jinné d'accord da nga fi jek won rek xew Sénégal ñuy wax Ousmane Barigo ma ngi fatlikou sax amna ben concert buñ doon dem à Paris bokon nga ci artiste ñu invité won pour ñu bokku ci première partie bi fala la jëk gisé ni biñu ñibi ci gisna suma ci jappul won nga ñak sa xaaliss yépp parce que yow da ngay bëgg ci ngom wo kenn ci xali yi rek nako xolal ma fi ban billet mo jaar ci ngom mom mu génné 100 euros génné la ben paquet ci ngom ñoo jox la da di bokk wékit bi ma gis ñu ñi defal ko ñaari yoon ñett ma ñew sermoné len nangu wat xaaliss bi yépp joxat la nama billet bi moy li billet bi man la billet bi moy li ndaka yow xamé wo 100 euros 50 ak 10 ak 20 ndaka bobu xam ta bobu xaw mo won xam nga boy soga dem do xam yene de man bobu xam man tay ji soborna wa sama yene sobi bu ndek ba xel xal la nekkon bu ndek ba xamone dara papa jone xam la xamone amias cafe ta ñu tok xamone dara ok wa legui na dama mag ko legui xamé nga billet 100 euros 50 20 xamé lepp wa ok legui kon non mana gis ay yelwan kat nga bëgg len jox 1000 francs wala 5000 nga djoumi jox len billet 500 euros non bobu 500 euros bi dama ka lem bu sew dama ka jël lem ko lepp da sam pos dama ka lem ma génné poste bi def poste bi ma jawla poste bi a poste bi dama ñëw lu génné jox leen légui nak nga wara xey ma wara fay sama kër wara fay sa location ma wara xey
fay rekal ko fo wol dem ville jeune ay bagage waaw dama na xat dama ya assemble fay ko pay dama dama dem banque ba ma dem banque ba nga wécc ko ma wécc ko ma wécc ko pay dugu ci luma ci dugu fay sama keur da ka jeune ma guéné fix ay témé témé ma ci sans sama sed papa tion dama man daf man dam ñu jëlat da man ma jël mais daf mo firgo mais xana Jean ak ndéami dimbali wuñ la ñu bokkom kenn ki jinné la ki di rabbi xana mën la dimbali né la non non da nga djum mu ne ko xam nga ko bo sama yam tangana motax lolu baxna motax baxna lolu taxna bo ba defé lolu papa tion yeung ci gudiga amna lu upp lolu double ah d'accord bon d'accord bo légui suma ñu wéki sa type bobu tu don ousin breng brigo kan mo bindon way bobu way bi ken bind ko ma tok khalat ko bamay dem isjo bi sa trondo la andal tion sek waaw bu mor jor sek waaw ki arama sek dem isjo lay jagn di wax fa la anser son bi bama anser son bi fek dama tok khalat man xamaguma dara munaguma dara damay soga dor waa mam fatte moy sama yaay nam sa moy sama baye dana fi moy senegal ndjay dekk wax ndjay dekk sos ndjay dekk invata ndjay waaw lo ma tok xaar ko mimi ko wa banam be studio ba xal bi def xam ya dafa dogal ma takay casque damay man damay dey damay wax lo xamna dama nan man li mako wax ma nek studio xam nga lo beug papa tion mo takon casque papa tion lan kiri ousay kayta na wax lo xamne fo nga asre gaaw bila makay fatte bala mo rech wa ben ma rech mon loluma yalla bindé non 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 jam mo lokoy dey lepp mën na nek ak ndiabi mën na nek ben ndiay mi rafetna ma sha Allah wex tal oh karaw dafa gatte wala dafa digu dom wala dafa ndjol non dafa yam nat dafa yam waaw wa kalogu mom day di mais guiné bobu bu ñëwé lumuy waxante ak yow wolof wolof lay wax man mën na ma kay wax yeen say yeen say mané kess mbir nek wala kess mbir nek nga dugg mo bëgg la mo gëna la gënal mën na wax wolof mën na wax français mën na français mën na wax français bu normal non man su ngeen di waxtaan yaak mom la wax limu lay wax wolof la lay lak wolof lay wax wala yeen say wala yeen say damay wax français fra bu waxtana yeen say mën na togo yow lak français yo xam la gëna kiri ousain kayta yeen say nak may yewo duma xamat lan la wax yow yama na après dem wax nga ma nangam wa legi est ce que ñom dañu am sen lak spécial ñom nay olof nat wolof lañu wax wa olof wala français d'accord me nga ne jongoma la hein et tam kay su fekke ne ki jongoma la kay ba tak ko comme dafa bëgg nga tak ko ba koko mu ma ka tak dax lepp ngay wax tane la bon d'accord ok bon légui sa digënté ak paulus paulus néna mënal auto papa mëna auto mëna auto kon orof ndjay néna ko defal lu bax bu lim say non dara ci bolé papa tion mëna auto kon kene waxtu ko talib mom dama la woné na fo nek nga sét sa ben xayit ya fa talib xam nga won na la bëgg la sét mama ñu andon sira matam ñu dem keur paulus madame keur paulus problème bay di joy ni dafa contane xam mo dafa setané dafa am ñaari rôle kat di paro dafa setané waaw problème di joy man kene ma joy man magget duma joy buguma joy man tama joy yi jang mom yeb ngeen andi di joy mo andi joy nan wa legui na bu ngeen joy ba paré pam bay ne ma dafa contane yëkëti amara bu bon yëkëti xaw biotech la am biotech bu mu pentour yëkëti biotech bi da di génné ciab auto na ma dafa am ñett auto dafa am rose ané am zone xom am bulada afa yoy waaw man na ciab auto na ma nat ousé kat li buma kenn fumé ko couper len caméra yi ba caméra yi couper paulus may na ma ousé sutural ma nank sama auto soñu mo pentu auto bu nek ni auto bu mu yoll soñu mo pentu ko del ma sama ciab ma sun baba ma fen no ak paulus li mo wax yew pam ba du wat ci ñenté bi pay lo metu paulus mbay néna man ndiago la non dago sauce serer couleur wolof gewel guer yo amul importance do dama dama ndiak man bambala non mané bambala ak ndiak yep do ma dama nga mais attends nañ wax ci auto bi
Paulus dafa tok fi nga tok ne da la may auto jox la tiabi jox le keyti mais yow ya ñew diko nan mu dagal assurance ay way man dina ma dafa taranga ma wala dindi ma wala jënd sama bop ki assurance nanaf nako dina ma assurance lo bu nekkon deug ma ka jëna sama bop ne nit du lo may jabar paye nga nan ko jox ma lima xewé bon kon Paulus dafa ñame yalla waxlu de li nga wax yépp dara amu ci papa me wiru papa ci papa na manka la nak amam manka la manka kun ka lay am bay sen dom la dama wax manka la de wiru me gis na sank mu ñew romb la nuyu la mo may duma nuyu gis na ko sank mu garé karandom talando wa pousama tok xam nga pousama tok papa jol bien sûr wa mom la garé karando 100 francs xam nga sénégal Paulus duñu xawa bizarre Ousmane Keita Paulus ñëna légui ngeen xaw fi wérante bama séparé len dak mu dem ma génn ko nek bi mu dem parce que bëgg mu won wax ji débordé té pourtant d'accord man sen papa la amna sen kilifa la d'accord waye bëgnu ma len dom adam la rek yeen tam ay dom adam ngeen lom deug la te ken gënul ken lom deug la amna ño xamné suma xolé émission bima defone ak Paulus fi mu nek ni suma xolé yef yang ci xala ma vérifier ko wat imso moy beus hein bi moy beus dedet xala rek ma won lako bo demé Balago TV émission bi ak Paulus suma djumul mu ngi nek ci wala mu ngi ni mu ngi tollu ci 564 571 vues. Pourquoi amna plus de 1000 commentaires ci affaire publish ak man bima defone bo jelle 900 et quelques yeb dañuy wax né mo papa tion mo bax papa tion mo oyef vraiment xamuñu wona ni la oyefé deug vraiment nangam mais amna ñu né man waruma togo publish waruma togo yow manam bo niveau yi bokul parce que amna ñu ne sax man waruma def waxtan bi direct ni ak ko melni yow ak melni Paulus xam nga no karama yegal bo ñoñu amna ñu droit sax ñu wax lolu mais man ñom gambi ñu nek man geewuma lolu parce que man geenuma Paulus gënuma Ousmane Keita deug la deug la ma len fété mak sama dom lañu mais nak comme ñom sen rôle moy nek artiste comédien di bëggel ay dom adama fi ki Sénégal je pense pas que né amna sens interdit bu wara mëna tax ma tok ak yow ni ñi waxtan ci Balago TV ak Paulus wala ko melni yow Balago TV man mako créer xamna bon donc si j'ai envie ma def ci quelques waxtan bo xamné dina bëggel bëggel dom adama yi mais gisuma le pourquoi té dama wayné nit ko né do dara mu mer wa
man ma ko way bobu tan way bi amna presque 30 ans te no meuna tollu soufale mujjé deug la donc ñoñu di def bobu commentaire am nañ ko droit nak mais je pense que man tam amna droit am sama vision personnelle ñi samay dom lañu bon até ñu avancer deug la xam nga papa ci adna staga pa dafa ñom papa ci neno faux sanga def bri hypocrite ku ñew na la papa ton bu togal pa bu togal ose kayta bu ëllëgë mëna war mëna war loy togal pa bi sanga ñew faux xamna lool sanga bu ñew ci yow kën dañ ñew kotra joy dama la bëgg sino ba yow ay bu ñu xeyé bin ñu lu ñaa wax na la lu ñaa maak xam xolu vidéo bi ñu and dem ñu andol fekk aram xamuñu la mire ngeen tassé sénégal daf bari hypocrite bu lu kos nga deug de xam nga yang do wax na ousen kay dama bëgg nga way bo xamna adna ko waxtane ba def na son bo xamne dama way sama teyé mama togn dans le journaliste bi ni presse bind dana xam banu mo presse bi ni journaliste bind sama teyé mama togn waaw mom la way bu rek ginnak ki kir bes man deug moy bobu de après nga dug youtube nga xol ah mais lolou nak xana bo xana deful beug dem la genn no xana deful buzz ousen tam da defa ko buzz beug dem la genn waaw mais attends mais sa manager bi tam lu mu jariñ na dugu genn affaire bi def buzz am affaire bi na def buzz na papa tam man kasse buzz la bon d'accord legui woyal ma ben way wi bo xala do mo opera wara ma tass lo beug ma def ko non pas tass tassu affaireu jigen la bu le tass man way la wax papa chon yama invité mënu ñu fasiyene waxtan bu xamne dafa deggu waxtan bi nga xamne dafa sincère papa chon bayi wal sek mohammed papa chon li nga def ci ar ben lor yu ngi dafa bari xaxam fogg ni nangu fogg ni bañ papa chon barago way limay way bon d'accord legui bu ngeen ci non la guiné bi mo ci participer parce que dama gis né si di debat djugul bir bi gonflé wul dafa ñew ni naturellement rek ni man sama yep netal ma la papa chon am nga ko wax la papa chon tegg na soir bo xamné xam na commencé way ina di matin ba salatu khair mu naawmi tuba bi dama non ngay way ina di matin ba salatu khair mu naawmi waaw lolu fan la won jet café soir gi sa femme may na toi non attends bu gi sa femme bak sayyidina ahmed bien ñata la won bien 5000 la bon ok ya nga orchestre amna orkest ya ti michel lañ mi sé man fat na ko dé fat nga ko guitar bass clavier ñett kat sabari ak ki batterie ak koy deug tama koy deug tama wa farba moy deug tama farba sa doom d'accord deug tama légui zé man dama bëgg nak nga wax sa manager mu wutal un bon parolier bon parolier xam nga paulish mënu way yo ya ko dakh way paulish xamul dara day yuux rek ya ko dakh way mais nak dama bëgg nga wut un parolier oh parolier wa ko xamne mo lay bindal bu dé ba def ay pro yu am sens wa yu am sens xolal yu tam nga won pou police nako man duma sa morom nga xamal ko nako man way kat la man dama am fuku parti djuroom man dama am fuku parti djuroom ma way wowe ci fetch ma fetch ma way wowe staff ma tass ma way wowe opera ma opera ma way wowe ci comedy mo comedy ma war kuma wowe ci film monsieur xam pa dama sama nexay papa ñu xam dem xam lu may wax nexatuma papa dama nañ fek ay nit avant may siw dama nañ fek ay doomu arama dama nañ tissu monsieur bi ben dama nañ fek doomu arama ño xamne dama fek ñom ci ay c'est ay jotay damay wax ba dag may beug par force dag may beug wa mais lolou moy art wa lolou moy art bon et puis art donc même man nga am sax at you new mais yalla may nek don tu comprends mais ngay
retan lo ay nit bañuy joy non deug la tu comprends nga begg lo ko xamne da fek mom stress ma ñew setan ou zen kayta mais xol stressam dem non deug la waaw mais li nga bëgg nak moy pour yombatal bu yombal sa bop legi luma yombal sa bop na xol fokk nga jafagne jafagne lu non deug sa xam sang ma nga wax nan la dama ngi di wat sa bop waaw papa fu may dugg legi xam fa lay dugg fu may dugg le mom fay duggal duma dem ci ci ñak classe may dem damay dem may dem midé ci midé borom midé présidente lay dam waaw fo xamné kenn ma ñak lo fayda fo xamné na fa fekk ño xamné ñi ñoma ñoma ki neuf waaw ñox numa dem neuf mëna and ak ñom ñu mën ma jappal ci yenn yi neuf moy la ñox la ñoma gëna ki à niveau waaw ah d'accord bon d'accord ok waaw nga ñu ño xamné ño upp niveau waaw xamné yow bo ñëwé wala sax ngeen tollo niveau nga xamné bu bo ñëwé ñom dinañ la accueillir ba téral la ba paré da kenn du la yapp kenn ma yapp waaw wa benen bi nak amna xalé xam nga ñëw u sen kayta lay doon ba beul doon fumé la vidéo wo la daana nga dem li vidéo yi daana xol ko manka la wax ju roy fekk yaw bo dem nga do comprendre wa lolu mom fi lañ ko fekk fi lañ ko baye mais motax bëggatuma ngay def yeen déplacement ay mbax bu ñëk ba dama na wul di xex bu ñëk ba dama na tassa ay nit ngox ma dara ci sans dara tege pes non baye na yoy ba baye yoy bon dëgg ci xex légui bokuy sa manager légui mass lay liggé debu di lay def amna staff next ma ginaaw ño xamné amna staff yo xamné tam ñu may conseil ño xamné ñom bëggu ñu feñ ño ngi nek souf dima jappalé dafal di dafal la def ci souf légui lan ngay prévoir ci mois de décembre bi décembre gi dama fassiyene ñu fassiyene ngëñum c'est à dire ngëñum son besta ngëñum waaw le depuis ñu dox dañé wax nga parole ma xol ma xol ñu pirate ma non dé non ma ngi waxtan ma ñu tawal xam nga amna att xam na gëri man fa jogu ginnaf lé pay ma fa gëné no gëru bu leen nexé jigéen ñu pirate ma papa jone ay parole yu bëre dama nga gëné ay parole waaw man amna moy yo xam man avant may séwné dama nga gëné ay parole dug ñum dégé ay raw taj ay gis gëgë lepp ma nga dañ gëné ma xana yoyu bu xalé la woon ñu xam nga ma dañ fécc man jang ma la koy jox non jang ma ko day lo sama art la mais attends ah jang jox ma bo bré ndey mi nak ndey papa jël ndey mi day ñëw sa mu dem day ñëw sa bu ko nexé waaw bu ko nexé mu dem bu ko nexé mu dem waaw man dafa am lox lu fa rek sama papa tion waaw dama ben xatal fa rek sama dug yaam duma ko tay dama mo xatal papa tion dafa nek sama mais kon jinné ji mo lay def lolou man dama xata ba jone non dama né waxuma ndax jinné ji mo la koy def parce que yow kou la xol ni da nga bax da nga gentil tu comprends mais boy jek nga am xadar wa yeen sa djuko ji day ñew mais djuko ji fan lay djugge ci jinné bi rabbi mo wé fo lolou wa né ma rabbi la wa d'accord mais nak rabbi nak gënal ko sara xam gëna bu fuma gëné ko nak bu ñuul wa bi dang koy gëné ndax mu mayna jam mu problème waye dama jëna nak po fogné ma nak papa tior allo ma gënal la nak do nga bëgg ok na la gënal nak d'accord légui suma gënal la nak bi nokay def dama kay def ko ay sax tour de djigé té il faut mu nek bu ñuur ñuur baxna c'est bon xana paulus nga bëgg ray yalla téré ah bon d'accord mais mom bëgg na le paulus man bañ mako wa ma xam lu lay tanse mo wax juré yimi wax ay waxi pata lay wax papa ton wa mais nak xolal sa xarit la nak parce que bu ngeen déggo ni sax do am sens il faut ku nek di ba kadi sa morom gay nan man paulus la faral ki nan man usain koyta la faral xam mom donne prépare pas ben bir xaye xewu donne prépare ben bir mamou non si déggo na bari bi ba ku nek jël avance wa ngen war ko beure ji xawma Espagne xawma Italie ki la won Espagne la won Espagne wa mais lan mo yak affaire bi mo yak affaire bi ma jegu saga ma jeg bes yag ne ma beuretul yow ya jeg bes yag ngene beuretulo ne kon badelo nga avance jambu ngi ma kay delo ay dem ay kan mo ko organiser won ay ki ay gaay ni Europe e gaam bu ndama o zakat ma mal len karama beure bi bo xam sa ju sponsor ko commence ñew ñi pip bo xam na sa ñi pip dugalu le lek sa xaas man lek ñu ci dal ben lañ ci lek man len beuretuma
ana xal sponsor bi deug na de a pola man len lolu jox avance hein bu lek non ko paye wala sponsor bi lolu ne nek wala sponsor ñu yu wax ñu ne ma ko la xalatal li man ko man ka man da nga yaaka man baam la wala man xux la wala man ben ñepp ci njabot la man len gatt na ndaw na wa da kay ma xam na amna ki de main wa bon legui biñ lan may 1 million bi ak ay portable yow ba jot nga sa wal jot na sama wal wa police ba dorul la ba dama mënu do problème ma ko ba mënu ma dor ha wa legui lan nga xamné bo señon tay gi ni nga am ko manam lo xamné dang ko bëgg té mën ma ka am amagu loko xam la gëna bëgg sama aduna kër guñ tabax paye xam nga sama yaa dafa gaay sama papa waaw je sama kër goxna duggu sama mak ndissane loolu la rêve sama aduna kër wax kër bu naiss bo xamné paré na waaw paré na nga jël say frère ak say sœur ñëpp duggal leen ci waaw waye publish loolu mom rafet na yalla na yalla dégg way waaw loolu la bëgg waxu gaay loolu mom sama ka bëgg sama aduna légui lan moy nekk sa occupation ni journée bi ni journée bi ye sama madame répétition mang sama kër waxtana sama soppi waxtana sama fan fo répéter sama kër voilà wa momu studio non c'est que man xam lu son problème man gisaguma ousain yow nga genn xol album bu tang quoi nga xamné day nek ay 6 morceaux au moins pas 12 légui jamono gi tolna fo xamné deratul def ay 12 morceaux mais 6 xol morceaux yu tang jeur ñu xamné way boko né batch non ñepp né mais ousain fan la jëlé li wa kay papa wax am solo papa John defona album bo xamné 8 morceaux la waaw manque defé won presse art presse art waaw fraka defé won ci njagal njaga mom njaga ci bay sudida mais album bob ñong ci ñom mais pour ka gennul album bob suba ngon may xaar mané mën tuma xaar album bob après da ngay wax sa manager mu dem waxtana njaga ñu genn ko njaga vraiment bo len njaga dama boré fama la njaga nit ku bax la dé attention njaga am problème dé njaga ku boy bu bax la njaga ku ba njaga ku ma xamna lo dé njaga no mayna ma 1 million entre na ma deug njaga mayna ma 1 million njaga mayna ma 2 million njaga mayna ma bama njaga may 3 million dama yaaka njaga dafa djoum ndaysan bama njaga 3 million nit ku bax la nit ku bax fama la nit ku bax mo meuna suba ngon na genn ki bi wa legui nak da ngay wax sa manager mu dem ci njaga waxtan ak mom pour ñom ñu tan ben période nak def promotion bi ci war nak wa la defal la affiche yu bax hein comme ça ñu genn ko nak ndax au moins ñu xamna ousain kadi am liggey na nangam wa et puis sax ousain nak am lu mu sey ñu nak ci ndax lol tam bok na ci wa ousain wala ngeug ousain am lim seigne ousain kay wala am ousain am lu mo seigne ousain kay wala fo am ke next a 7 ans aw am mo sangunu pour lan wa legui man de joxnal tuwe bi na sa manager bi dem waxtan ak njaga ñu genn album bobu yalla baxna njaga bam ko pare njaga ne ma famara ma bolal famara mo na suba ngon nga jegi famara na manager bi dem ci njaga mu jegi famara point bar wa lolou lay def ok yow fan nga dekk fi ousain fo ko dekk ma nga dekk yof parce que wess fa la de kon ah jume fi ñew nonu ba ne préparer magal gi waaw bam fi ñew nonu tamaño ma ñew fi ñew def ben so man ay yaw waaw bobu nonu wess fa la de kon après ma jugge wess fa dekk ci eco bank yof bi après problème ba ñew sama keur san ay xeb ba ma genn fofu Paulus mo ñu sa kër san fay xéer mo san ay xéer ba tax virer bi dafa ñëk ñëw indi fa ay nen nan ousain damal bayima yof sa tak fa ay nen ma ñëw comprendre man xamu won sa Paulus mbay la ma taxo ci balcon bi ma taxo ci balcon bi pour mu jël nen san ko sama dom bi sama ko balcon bi da nga am dom ben xalé bi nek ci man ah ndaysan ko comprend sa sang mu gel nani mu sand ko ci sa balcon waaw balcon pay di konne mo xamne ki Paulus Mbaye mo ko trof nak di gane problème munuma gisago dara da ne nga lakkar nga
ñu way de ma xaba ba nga gënne problème bay wo ay bongum ay tamam ñu pettu ba kërga fekk man dem na sama yoon fekk man dem na genn na et 3 matin ma ñew kërga di dëgg fa ay bongo toj kërga wacc kërga ñu wad di mu ñu wa fa tam di sonné sonu mi day xaba ma gënne sam bop ko lay taxaw dam ñu nek su ko mel na jaket mo ngi ñew bu jaket xaba genn mu pettu ba kërga kenn do xamna dañ ya jaket ay dara mu lo doy ko mu sañ ay xéer ko ma gënne fofu nga taxaw fofu ama ta fofu mais paulus nak yow bal jambour way tam hein wa li ma def mo gëna graw ma da bakoñam ma jugge fofu yëpp dem bakoñu paulus mbay xam da mbay ni mo ko yof ma da bakoñam dekk fa fu fassiyena jakkala mom xamay naata de li ma def na fayu mais mom neena da bëgg ngeen dajé mardi à 17h ma da lepp mu na nek ngeen jakkarlo té neena bul daw nak ma do mo daw ci aduna xam la ben waaw ma yak caméra ma yak ordinateur nga yob ma police fayakuma det na bal mu na naw ci kawam det non a tout moment non mom dafa ne dafa bëgg ngeen jakkalo mardi ba légui ci balago tv ha ngeen tok nga wax ko li nga xalat mu waxal li mu xalat lepp na nek papa ciow kon c'est confirmé mardi a massa ngi ni waaw lepp mu na nek dañ ko tok waxtane ko la OK. Bu fatam papa ton djegou nak bu fako djox djegou nak papa ton. Wa d'accord nan d'accord. Dima djox tay. Non, det na la djox djegou nak inshallah. Dina la wo ne le fils a ci ñewal. Di djel djel. Non, bakke seigne mam papa ton ya na ko do fan. Ah amin mais. Né, publish. Ay! Leg nak. Pa da nga djum ou c'est kayta. Wa OK d'accord. Ay papa ton problème ba ligue wu la. Non. Ay problème ba ligue papa ton publish mbay. Non. Legui. Ousa. Wa. Da do bëgg nak vraiment nak. Décembre bi buñ ko génné ñu may la soxna son lu nga bëgg vraiment lu nga bëgg waaw yalla baxna ba tassé yag papa ciot ba tassé matu ouma non man déggo na sa mariage daw ma ban non man gis na rek ci internet bi ben femme bu son robe de marié yow ñu taxaw né yow ya ko marié waaw sey bu yag tass na papa ciot yag waaw mais lool daw la man ba sey bam tassé matu wér non limay wax yag na itam ba sey bam tassé matu wér la wax sey bob mo tass amul wér bon d'accord légui dama bëgg décembre bi su passé bañ dugg ay janvier yu nga am soxna xam la bëgg xam nga bu jëlé soxna ba dalay ubbi wa lay tax nga gëna gogolo non daf lay ubbi sax soxna bo xamné xol nañ ko ci zahir ak ci batin sen wërseuk depon amul gaaf amul dara nga jël ko lu may solo sa ci fara tak sunna non xolal daf lay ubi waaw papa ni nga wax non waaw senegal xamul senegal ne ñew la tak bi la ngay tak da ngay xol di ci xaar bo xolal di ci xaar nga dug nga xol nga pétaw yeen sa day wax deug yeen sa mu katch pétaw du pétaw yeen sa day wax deug yeen sa du wax deug pétaw mom du waja pétaw am na ñu mëna wax deug wa souf dafa bax waaw cruise dafa bax waaw loxo dafa bax xam nga loxo bi dafa def man ci loxo bi dafa bax wa legui il paraît que yow ba da ngay set buñu ko la ko don dafa banako setalma papa tan bay nak afena jël andu papa tan buguma kenn ñew bon bu kenn yex bu ndaga ñaay ñew bu pompier ñew bu vélo ñew bu ndalane ñew bu kenn yex bu len ñew legui paulus ay ousé kayta ay pa ma koy té nak dé nga bon bëreng bërigo ousé wa bëreng bërigo légui sa dernier mot xamana la lan la di wax wa sénégal ngeen wacc sama clip bi génn na mo ngi dakar live ousé kayta sama téyé mama togn ma ngi wacc tam ngëñum ma ngi wacc ay projet yu gëna papa ton waaw ay sama papa ton way na way yu wax papa bo bëgg déggal nga nan kiri Ousmane Kayta xam na sank da nga tok nga wax mu am solo nga wax ma ay mom wax ma ay wax yi graw papa tan yeen say da ngay def mass alden nga jël comédie bi tek ko né way bo xam ku déggul da nga ay kelum wax way xam do dig ma do dig papa ma sama comédie dama ay pro dé do gis bama nan sarax dig ar bi tia xaan dootuma fi génné ar ñoo ndu fi am bam amé ñu ñu def ñi ngi yuus negu dé sa mbeulé yo xana neex da na waxtu ñaw dekk fum jëm fuma jigo ci saano deg na len wante duma len tontu kon may man ñom lulup ay problème
yom sans c'est que nous qui mieux monta wax na dak fo ma jam c'est que ma marque comédie man dama wax sol de dama wax ay wax yu am solo way wax yi marque comédie marque xëc daf kay neex neex ba do xam ki wax la mais yow ba des fois da ngay am touti accent lebu ya koy tay ya koy tay Quand il y a Paul et Koukoumak, je suis en forme. Nga wara jakarlo nak sa xarit sa dom ndey Paulus Mbay lay tagato di tagato di wax ma ngi nuyu ñep nuyu nga sank itam nak waxal leneen waaw lolu boba dina ma ni mbak ngete waaw boba dina ma ni xam nga supp puso supp puso supp puso puso bu supp waaw xam nga puso xam supp puso xam ko nan mom xam ko nan mom diga muti muti waaw boba dina ma ni lolu bon Paulus, vous inquiétez, Paulus, quand on a un rendez-vous fixé, mardi prochain à 17h, tu es à la TV. Tu as un manager, tu as un parolier. Un problème. Légui, vous avez un parolier. Parce que dans 10 jours, tu as un enregistré. Tu as un enregistré. Tu seras. Comme on a un manager. À partir de ce que j'ai fait ici, il est avec le taxi. La musique est sur YouTube. Il veut que sa version soit en train de se faire. Papa John, avant de parler de ça, je suis venu à ma casque. Je vais vous dire ce que je vais vous dire. Donc, qu'est-ce que tu as dit? Je suis Atsla. Papa John, je suis venu à la musique. Je suis venu à l'orchestre. Papa John, tout le monde est venu à la musique. Avant toi orchestre da nga kiri ou zakay dama toj scène bi tuba bi doon yu legui nak li nga bëgg nak moy bo ñu nga toj studio bi studio la toj ñepp lay fété dans 10 jours bu dina la wo ba prana papa chon ba prana du tay bo ñewé nga way tu seras waxal tu seras ma ñewé mo way tu seras bon ciao ciao ciao.